ngir ngeen ni mën di jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Airport TV ba ngeen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo da ngeen jëf. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa xayri xadimihi. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di ñaanal al cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yëpp màggale ko di ko ñaanal mboolem kilifa diine yi ak mboolem jullit yëpp di am mbégte ci jataay bu am solo bu tedd bii nga xam ne ñi ngi ko bokk ak yéen di siyaare kilifa gu baax gi nu feggool muy Serigne Mor Diagne Xalimul Xadim di jaarale ci moom nuyoo it waa dëkk bi tàmbalee ko ci kilifa gi Serigne Amar mi nga xam ne mooy way juram di nuyu bokk yi taalib yi nga xam ne it fekk nañ leen ci jataay bi yëpp waaye di beral am nuyoo sunu nijaay Serigne Fallou Galass Sylla mi nga xam ne moo ñuy gunge ci jataay bi moom it di ko ñaanal yàlla yàggal ko te wéral ko di sant yàlla borom bi subhanahu wa taala ci jataay bu am solo bii nga xam ne Serigne bi da ko woote ngir nu waajal ci bis bu am solo mooy bisub sant ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mi nga xam ne boo ko dee sant yaa ngi sant yàlla yaa ngi sakk it yonent bi alayhi salaatu wasalaam te yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ne yàlla du nangu cantu jaam bi feek jaam bi santul ki yàlla jaarale xéewal gi ci moom kon day mel ni sant mbindeef day nekk wërteef ci ab jaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon it ne képp ku dul sant nit du sant yàlla waaye boroom xam-xam bu mag ba Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari ba nga xam ne ku matale la moom da koo tënk rek wax ne sant sëñ bi mooy sant yàlla wax ne ki dàq sant it mooy ki dàq sant sëñ bi fa shukru cheikh wa shukru la xaalixina wa ashkaru naasi man li cheikh xat shakara kon boo dee sant sëñ bi yaa ngi sant borom bi subhanahu wa taala sëriñ bi moom dafay sant boromam ci lu bari defe naa ko xool ci ay mbindam shakartuhu da nga ko ca fekk lu bari ahmaduhu da nga ko ca fekk ci lu bari hamidtuhu da nga ko ca fekk lu bari lépp day tegtale ak cantam alhamdulillahi da nga ko ca fekk lu bari day sant yàlla ci jagle gi mu ko jagleel mu nekk xadimi rasul sant yàlla ci xéewale gi mu ko xéewaleel li ñu baax ñëpp doon wut te yàlla borom bi subhanahu wa taala teg ko ci loxoom nga xam ne doon gi mu doon xadimi rasul rek ak jagle la ba tax boo demee ci xasidaam googu di jadbul xulub muy wax ne shakartuhu is xassani bi xidmatil maaxisani kon loolu ak jagle la ndax nee na maa ngi sant yàlla mi ma def may xadim rasul te sëñ Tuubaa day wax ne doon gi ma doon xadim rasul ak di liggéeyal alxuraan maa tey yàlla maanaam yàlla suñu borom mi nga xam ne lu ko soob lay def nga xam ne moom tagguwul kenn ci mbiram doon gim doon loolu coobare suñu borom la ak jagleem la wa kawni abdallah xaadimal kitaab fadlu min al wahabi la min iktisaabi kon kenn du ko faggu yàlla lay soob mu defal ko ka ko soob te moo ko defal Serigne Touba kenn ku nekk it amel ko kent ndax borom bi subhanahu wa taala da ko sant gërëm ko it ku koy sant yaa ngay delloo ngëneelul yàlla lam def ci moom lu tax loolu moo di Serigne Touba yi ko jaam ñi war a sant ay bunt yu baree bari la lu ci nekk rek boo ko tànnee doy na sëkk sa diggante moom ci cant waaye doy na ci it nungu gi nungu nu ànd ak moom te bu doon lu nuy jaay njëkk mënu koo maye pëstéef mënu faa yóbbu nit maanaam nungu gi sëñ bi nungu ñu dib taalibeem rek loolu doy na sëkk cant adduna ak alaaxira jotagul na ki leneen la ca bokk ndax bu fekkoon ne lañ koy natt ci ay àndaar te bu ci nekk day jomp nga door a mën a doonu taalibeem defe naa matal dana jafe waaye ginnaaw yërmande yàlla la ju wàcc ci kaw suuf ngir yërëm bindeef yi loola tax na ba ku nekk war a woote di sant di jëme ci moom sant googu it mooy assuré gum nu assuréel yaakaar ju du tas adduna ak alaxira nga xam ne loola boo demee ci mbindam da nga ca fekk mu ne yaakaar yi ki ma yaakaar du tas boo demee ci mbindam da nga ca fekk mu ne yaakaar yi ki ma bëgg lu dëggu la ndax man yaakaar dama yaakaar sama borom lu sax la lu ci nekk ci ay mbindam la boo ko fekkee ci ay nett leem it loola da koy saxal
la ma waxoon sëñ ma jëmb si la rek benn bis da koy sottal muy jàpp ba yàgg mu ne ko ma jëmb mu ne ko Mbàkke mu ne ko yaakaari kenn ku ma yaakaar du tas mu ne ko alhamdulilahi rabbil alamin mu ne ko ngir yowmal xiyaamatul akbar kat bu ñu teewee ci kanam suñu borom man ahbadu képp maa sañ a jóg na saa borom loo ma digal def naa ko mosumaa def loo may tere jéggalal jaam ñi loolu man képp ko fa sañ loola kon doy na ci di ko sant waxtu wu nekk guddeeg bëccëg suba ngoon mas naa wax ku ñuy wax sëñ Demba Kebe it na ko Demba Kebe mu ne ko Mbàkke mu ne ko am ab sëriñ mu xam la nga xam ko jar na lu ne mu ne ko alhamdulilah Mbàkke bañ la xamee ndax xam gi day njariñ mu toogaat ba yàgg mu ne ko Demba Kebe mu ne ko Mbàkke mu ne ko yowmal xiyaam gënu jëm di sama benn taalibe du ma yàkkamti ci kërug àjjanaam ndax li saa borom di gaaw balaa taxañ dënd bi danaa ko woon kërug àjjanaam sëñ Demba ne ko alhamdulilah benn naar jóg yuuxu sëñ bi ne ko loolu nag yàkkamti wu ma ko dama faa fekk maanaam du lu ma yàkkamti dama faa fekk kon lu man la ba noppi kon bu ne rajaa umun bi ta'allaqa yura mu xaqiqan maa yusu lan yura mooy fil ne loolu rajaa uman yuhibbuni mu xaqaq inda alladi li amali yu xaqaq lu ci nekk mbindam la mu tegtale ne yaakaar yi ko yaakaar du tas kon sant ko war na ci melokaan wu ci nekk ci jamono ju nekk mag ñu baax ñi ko daroon it loolu leen mayoon ngëneel rawatina tey jii bu ñu demee ba lampe bi takkoon gën a takkaat ba béréb bii ñu nekk tey muy njaañ lu am histoire ci yoonu murit borom xam-xam yii ko danañ ko nettali waaye kenn ku ne gis na ne ku tudd yoon wi da nga ko tuddaale loolu yi la muy tegtale mooy bi sëriñ bi wootee taalub diine mboolem ku liw diine ku nekk da ngaa ñëw jaaru si waaye ku ñëw fi moom it branchement ba mu lay def boo delloo fa nga bàyyi ko woon yaay taal foofa bu foofa takk loolu sëñ bi moom mooy central bi waaye day mel ni ñi ko toppoon ku ne ab poste la def poste bi ci la kenn ku nekk di branchement boobu mooy wàcc ba tey tisaaroo ci adduna bi gox yëpp leer ak leeru Sëriñ Tuubaa loolu nag kon di ko sant waxtu wu nekk war la ndax moom kat ay jëfam dafay mat melokaanu mat dafa wax ne sant na boroomam juróom-yaar yoo xam ne kenn amu ko nee na ba ca jëkk mooy boroomam da koo xamal xam-xam boo xam ne dee su ko jàng mooy ilmul mustamid min al-lawhil mahfuz wa haba li ilman lam yakun min at-ta'allumi wa jaa'ani bi kun sama borom may na ma xam-xam boo xam ne kenn du ko jàng wax na ni it xam-xam yu nëbbu yi muy xëy bu yi sama dënn la ko yàlla tabal yàlla moomu nag mooy ki may jàngal yaquudu ulumul ghayb rabbi muallimi ila kalkali faydan yuri lafza wal maana kon loolu doyoon na ba ca noppit mu ne ñaareel ba mooy naagu gi saytaane naagu ci mënatuma yàqal xam nga saytaane moom Sëñ Tuubaa egg na ci buy bind wa inni u'iizu bika wa dhurriyyatan min shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamasati shayatin wa rabbi a'uuzu bika rabbi an yahduruni egg na ci buy sëppee xalima gi di bind bu waxee an yahduruni xalima gi kal bañ a bind ndax baatu saytaane bañ a teewe sama jataay te fekk saytaane day nekk ci jataay bi xalima gi sëñ bañ a bind ba jëmm na ñokket xalima gi door a wi egg na ci bu ne a'uuzu billahi minash shaytaani rajim suñu borom na ko bàyyil jàmbur bàyyi na la nga xam ne naaguloo na ko ci mënatu koo yàqal dara loolu defe naa sëñ bi rek a egg foofu ba ca toppit nee na jëkk may feeñ yàlla notal ma sama noonu yooyu ba ca toppit nee na mboolem malaaka yi dañ ma bëgg yuhibbuni malaa'ikal baaxil kiraam nga xam ne malaaka yi dañ ma bëgg loolu maa ngi koy sant yàlla nee na mboolem way gëm yu way texe yi it te way nekk ay way gëm it yàlla tàbbal na seen xol ñu bëgg ma waaye mboolem junne yi nga xam dañoo àndoon ak yonente bi alayhi salaatu salaam it te nekk ay jullit nee na jullit yi jinne yi dañ maa bëgg yooyu jullit yi waaye yemuñu ci bëgg ma dañ maa bëgg ba noppi jébbalu ci man xat wadda nii man amanu fil jinn xam nga kon bëgg na ma ñi bokk ci jinne yi waaye nag bokkul ak nag bee ta'allaqa lazina aslamu min jinni asiduna man lam yuslimu jinne yi dañ maa bëgg ba noppi jébbalu ci man kon lay tegtale loolu ko yàlla borom moom subhanahu wa taala defaloon tamit ngëneel yoo xam ne kenn fekku ci nee na bokk na ci li ko yàlla defal mooy yëngu aras ci mbindam nga xam ne loolu lu ko yàlla jagleel la nga xam ne saa yu ne sëpp xalimaam ci daa bu ne tegg di bind aras di jaayu kon loolu lu ci nekk sant na ko yàlla santoon na ko yàlla li may jeexalit mooy nee na yàlla may na ko ñeent yoo xam ne kenn amu ko bi ci jëkk mooy anal muslimina wal muslimat al ahya minhu wal amwaat bayna al insi wal jild kullu xarradu ani ridan kon war na cant nee na mboolem jullit ma nga ci xekk ba dane mboolem jullit yu góor yi ak jullit yu jigéen ñi way gëm yu góor yi ak way gëm yu jigéen ñi ñiy dund ak ñi dee ñëpp nee na ma jërëjëf nee na ba ca toppit ñaareel ba mooy saytaane damay daw di ma musul di ma sori nee na ñetteel ba it mooy képp ko aju ci man inna lazina ta'allaqu bi faaxu ghayruhum ila duxulihim jannati allati wa'ida al-muttaqun ñi aju ci man kawe na ñu dul ñoom ba ñuy tàbbee àjjana ëllëg kuy ñaan yàlla teggi ma fii da ngay réer ña ngay àndal kullu man kaana yarduhu ila llahi wa rasulihi wa lam yakun muta'alliqan bihi wa lam yusul ilayna fa innahu daalun ma qawmihi mudil moo tax sëñ Bay Jaxate wax ko moo tax ku wuuteete ak yow kooku am tulu yiw mbooleem ku jóg mooy la tey moo def lu jër tuubi
moo sedd ab xol te dal am xel te buuri gëtit te doy sëriñ sépp ak yéefari kenn yëbbu ko moo lib sëriñ dëgg moo lib sang kenn gisagul ceemam ci suuf si la muy dox yàlla sompalu ko alhamdulilahi nun am nañ sëriñ bu nu doy bu nuy fegal lépp lëf loo xam ne bëggunu ko asalaamaaleykum wa rahmatullah